di jaajeufal sangobi bu baakha baakha baax ci dernière intervention ñu wo suñu mbokk oustaz Babacar até ñuy assalamu alaykum wa rahmatullah. هل من موضع للمقالة؟ دي ليل يسري أكسنغي غا أندل يب غور أكي جيل لي يوب بنتي يتام تكيلي فغا خول بو سيادر تجو تاها تاهو في واي لولو ني وخ دي في ماتا وخ nam panti wax nañ ko ci ñañu ko saña wax ndax magante bu fi dembele won amna ko jëk fi fekk ba mu la magge kenn xamul kay te ku fi ñew tay jangat nga nafarat kon nak alhamdulillahi rabbil alamin yalla sam lo insha Allah dina ko sam ndax alalam ken mom ko kudul mom yarante bi sax yalla daf ko teela wax ni ko laysa laka mel am di shay yef yi mako mom de kan da ci yow rek pour mu ag fam wara ag yalla nak alalam kum ko denk dina ko sam samale la ci bir yalla motali lo ko na wo dal kon la don tane ay fi me wax deug yalla yi fi jib yeb ci nempanti ak ci sang bi wax legi yi fi waxat amul xana comme baxental rek lay don baxental bi itam jemu ñoo jubanti dara ba jangale dara dañu bëgg nafar buñu paré ki jubanti dina jubanti yalla xamna mana ñun fi ñuy ñew rek ci walu méthode bi bu ñu waxé al qadas ar ruhi ar riwaya wa diray ñun ci cadre méthode bi rek lañu bëgg waxé waye xéena tuuti amna ko posé won question ci ñu wara bayyi nit ki ba mu tanal bopam ku ñew ba fi soga tan da nga tan ndax école bi ñu tudd ndey école bi mooy alamul arwah te yàlla te xeer wa ci dëgëre rububiyaam alastu bi rabbikum foofa la woon tànn ba yonent bi ne al arwahu junudu mu janna la ma taaarafa minha ëtalaf wa ma tanaakara minha ëxtalaf suñ mustafa nee na foofa la woon bu suñ borom ne tëll ci alamul arwah fekk contingent yi ñu taxaw am nañu miir xam si Moustapha nee na nag kenn ku ci nekk ña nga doon làbbi yow mi miirul woon ni cocc di leen jubbanti bu ngeen ñëwee fii yaay doon seen patron ma ne ko kon ñun ñëpp yaay suñu patron kon foofa la woon yàlla jëlaat nag programme ba wutal ko ay repère te mooy al asma وعلم آدم الأسماء كلها دفال كو سي سيمينير واي مو سيل ايكول بي ديغنت نيت اك ملائكه موتاخ موني ادم ام بهم باسمائه واي والو روح دافا دوي وار واخو ني دنجي خام دار مي لانتا مانا جانغي سي كادرو ريبيرا تاخ يالا اندي اسماءي waaye am na ci loo xam ni repère du ko tax du ko jox kenn moo tax yéefar yi bi ñuy laaj yonent bi naan yàlla ni yasalunaka anir ruh li sang bi wax léegi lañ ko doon laaj al arwahul jismaniya yonent bi xam ni loolu di leen ko tontu da leen di tardeel parce que ruh bi leen di jariñ yàlla jox na ma ko man walaqad awhayna ilayka ruhan min amrina ruh bobu yalla yonent bi ni mom la teye te gemuñu ko motax du len jari biñu may laaj mi ngi ci ñom ba pare
waye bi defar bobu nak bi nek ci ñom bi koy defar mako yor de lajuñ mako lolu motax ñu ñew ci lu gëna pratique rek ndax kaddu yi gudduna moy walu école biñu tudd ak expérience biñu tudd mam cheikh na tijani al maktoum def ko indi ci cadre daray sil hajimal radiyallahu anhu way ba lañ ci ñew ñu xamni qadasa ruhiyya bi dafa am ñetti kenn ñetti repère bi ci ñëk moy cheikh murabbi arif al masalik koko mat ta doyja koko mu am ñaarel bi moy atba mukhlisun ñi nga xani li leen indi yalla mi ñu xamul nu ñuy jubok mom ta takamti ko won demb mais doyul mo len fi ba ñoñu fokk ñu am muy ñaarel ñettel bi moy école nak soga taxaw te moy programme bi moy manhajiy bi méthode bi motax nak borom ibnu asir indil len ko ci yashabu shaykhan arif al masalik yaqih fi tariqihi al mahali boy andal ko xamni jogewul fofa dem je fi ñew waye digeunte mak fofa la mam cheikh na tijani al maktoum wax li balaaje ñu sujjotone seen ruh ya amna ño xani ba legi seen ruh sugeegul ñinga ci sujjot ba muni boy andal ko xamni dara umbu ko ak ku ñu ëmbul ruham ki ñu ëmbul ruham nit ya dañuy yow ya lañuy tuddu xeybu ngay yéme malakoot yak nangam ya mais mok fi lañ yemalé xeybo ngi ni ak shahada mi ngi ni ben bi la arasha kursi mi ngi fi ci bir école amul ben la pour ñom ya ko umbulé mais ñom bokoy wax ré def leen di japp sax parce que day fay mel na ñaari yeuf ngay wax da fekk pour ñom li ngay wax yépp mi ngi ci seen bëtt mom nak mam cheikh nak tidiane mu ni école cheikh haji malik nak buñu simple lay wax yi rek te tek ko ci cadre bi mam cheikh na bi doon wax moy le cheikh mutadi sharif wax madaris soufiya yi bari nañu tambale ko ci sahaba yi waye bimu accé ci mom nak da ci joxe ben règle bu gatt té motax ñu tok fi tay di def université du ramadan bo xamni mo gëna efficace sax yu ñëk yi ñu daan def té adina bi yépp ñu ngi koy sétan tay ni ñi gën koy sétan moy bi sayri zamani kasir rahmatullahi sharif lool la wax fexé leen ba sama tarixa bi bu leen sagan ba jamono raw ko parce que jitu na jamono li ci wara nek yépp pour mu and ak jamono mi ngi ci mam cheikh na tidiane nak muni école sel haji malik bi serigne babacar si don yi ko samp basiratun bi khadayaha munazzamat shari'atun bi zawaya wa riwayat xam nga li tax mu jital basir bu ngeen ko de tuddé jangoma tubab nak waye vision ki bëgg samp dara ta amul gis gis ki ni jamono di sopandiko way bo mu tej dara ja bu koy samp muy lak waxin la du dem fen motax muni basira bi na ñew ndax yenente bi mo wax ni ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'an man nak buma len di wo pour jubal len nak seen borom dama jital xam li jamono laaj ak ni jamono yi doxé ba duma len sacrifier muni nak sharia amna ko wax sank wa mu di al wali la ya'ti bi shar'in jadid seigne sa moko wax
ni bu len kenn nax kuy jaay wilaya la cheikh matiani cherif wax ni wali yu man na am may gune way bu jangul sharia du ci xam dara kon sharia dañ koy jang te sharia motax yalla yoni yonenti kon gaay bu kenn sagane sharia c'est mam cheikh hadji mali wax mabatinul lam yuwafiq min shari'atina faktubhu billahi bu len di jaay batine ngeen gis mu tekki tankam ci sharia batine bu len ko deg ba tax ngeen tiit haqiqa bu len ko deg ba tax ngeen defeni len haqiqa waxna tan ni len safara haqiqa la ay ko fadam xamni ndaw haqiqa bu saf batine iblis batine la ngay cey ku ci ni tembax wala nga genn bo moy tul da nga wote walu bataaji kon du lo deg ñu ni batine rek nga defé ni lu ah buñ né haqiqa rek nga tepp dédé lepp batine la lepp haqiqa la mais nak ba yalla joxañ ni jaaral leen ma fi fofa la jik ta sharia la joxañ ni jaaral leen ma ci maam cheikh nak néna sharia dañ koy sampal dara kenn duko lamb motax ni shari'atun bi zawaya motax seen hadji malik samp zawaya yep war riwayat riwaya moy li nga fi fek mom la seigne mustafa wax ni ab wali yu di indi shari'a bu bes fi la ko fek du indi diine ju bes parce que fi la ko fek waye dana fexé ba nga ba sa jamono lu fu mu tollu nga jariño diine ji jariño shari'a bi ta jamono du dara lolou mom wali yo ko ma mune nak bu ko defé nak haqiqa ñew parce que bo dundé sharia ni ngi ko wara dundé mo lay jangalal bopam haqiqa ndax benn yéré bi la rek sharia moy biti bi haqiqa bi moy biir ku leen bëgg tagalé do def do amba doto solié bu ko defé nak mune tariqatun bil wasaya tariqa nak kilifa la motax ma min waladin illa la yul illa yuladu ala al fitra bi yonenti bi wax tax la gis nga nit ki bo ne da ngay tok ba bayiko mu mag xol tanal bopam tañañal lay def du tan lu bax yonenti bi dafa wax nit ñi leen yeena ngi saggan te yahudi fexé nañ ba kuñu jur ngay yahud nasran yi fexé nañ ba kuñu jur ngay nasran wa lu ngeen di xolé fexé leen ba ku ngeen jur muy julit bu leen xaar naan day bayyi ba mu am xel doga tanal bu koy am dootu waaw kenn xamul fu mu dik motax mu ni na ngeen leen ci yar buñu amé juroom ñaari at tek commencé leen tokental leen ci julli buñu amé fukki at sax ku julli wul na ngeen ko ciaw kon kenn du xaar sama doom na bayyi ba mu toll na man ma bayyi ba mu tanni kon lo na yow bu tanné bu ko indé ci kër motax mu ni tariixa buñu né tariixa nak kilifa la waye tariikha yi dafa am ay wasaya ndenkaane moo indi suñuuti mooy ndi limam cheikh doon wax boo ci tënkoo wala ma dee léegi salatul fatihi julli ci yonente bi la rek amul ndigal ku ne sañ ngaa julli ayoo julli teg téeméeri junni at boo ci amul ndigal ndax di bëgg a wet di naan di kenn moomu ko waaw médecin bi nga xam ne dafa jàng xam ni ñuy faje bañ buy metti wala bii buy metti defar garabam nattu ko ba xamni baxna ci bir buy metti sa bir di metti ñun la demal ci médecin ba nga na a dedet mom garab bu sangam rek ha demal nga wut sa garabu bok yalla lu amul ndigal lu ca jariñ jaamam bi iznihi ci alquran yeb lu ko waral même jangum alquran sax ab julit nga sañ nga jang alquran fu la neex mais mag ñi dañ ci daan ñaan sax ndigal seen wasila ma ngi lay ñaan ndigal nga may ma ndigal ci njang alquran gis nga bu la ci joxe ndigal boko jangé rek muy alquran mais bu la ci joxul nga naan sama xelu mbop rek la ñepp julit lañu yonent bi lay yoni won ci ñepp anam yow gisoo yonent bi motax wasila ma ngi guddal wasila nit la du amal salih ñi bëgg compte wër ki mag ñi dañu naan wasila amul nit do wasila dal moy jëf ju baax waaw da nga juddu rek xamal sa bopp jëf ju baax
kula xamal jëf ju bax ki la tek ki yoon xamal la jëf ju bax ba nga min ko diko def koka moy wasilatul wasail nak ta koku nit rek lay doon mom la mam cheikh waxon ni yuslahu min al insani ma la yuslahu min al qur'an yuslahu bil insani ma la yuslahu bil qur'an al qur'an dana dem ba mel na lu gak mais nit ku nité ñew gaganti ko yenent bi li tax yalla yoni yenent bu ko neexon pourtant mu baña yoni kenn ndax mo bind ñep te kenn fepp ci ku ne mu def la sa yenent bop mais day pecc ko motax fi may jéxalé mam cheikh nak tidiane néna yenent bi ñetti dimension yi ci wax yépp da ko dajalé ci khasida ardu gulen ba وقال للروح تقدمي ولا تلتفتي لغير من سمع لها وقال للأخلاق فلتتبعي سبيلها من دون أن تبتدعي وقال للمادة فاخدميهما ولا تخالف الحكيم فيهما نانا يننتي بلي تخونمو طبخ سوسيتي بو خامني بنو دوتوني مل تي جستيس ki respectante ci ñakatoj ci orma ci nangam moy dafa jital roh ni jikko nak yow yaay apprenti bu roh yaay surgam waye bul ko indil lu mu xamul bul indi ci kër gi lu ci bokku yow jikko muni jëm yow yaay surga bi len di liggeyel yeen ñaar waye nak bul wala tu khalifil hakima bul wute ak hakim bi moy xel jëm ju ni yeng wute xel luñ koy tuddé niñu tuddé borom jëm ju tol nam wara tol ba paré ta xel nekku motax muni yaay liggéeyal ruh ak jikko waye bul wute xel bo len di liggéeyal kon xamna ñu jéxentalé genn walu minute rek ci baxental yi وحني وهذا السبي البدر أي بدر قبة سماك بناها مرشد الجير في المجد بناها لإصلاح المجالات كلها وترشيدهم وترشيد فهم حاد عن منهج الرشد بناها برب قد تبارك ذكره تقدس عن شرك تعالى عن الند يسمى وليا مرشدا إذ أتت له شهود من الآفاق في العلم والقصد فلما تبناها مدرج صحوة بجامعة الرمدان فالجد بالجد فانك حماهم يد الرحمن من شر حاسد ومن شر أهل الكيد والمكر والحقد سلام دائمين تلازما على ساجد قبل الورى منبع الرفد مع الآل والأصحاب بل كل تابع على سنة الإصلاح ما آلة تجدي هذه الآلات تجدينا ما آلة تجدي وما صائح رب تبارك في الورى وما بان باني المجد في الدين والرشد والسلام عليكم ورحمة الله.